aousubillah bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen balu àq tey baal ñëpp àq gannaaw loolu nu di leen fàttali asakay murum koor moom nag ab sarax la bu yàlla farataal jaarale ko ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu war ci bépp jullit bu ko man moo xam góor la wala jigéen mag wala ndaw mu génneel ko ñi nga xam ne moo leen war a dundal jullit bu ko man nag mooy koo xam ne am na lum dundee ci bisu korite gi moo ko njabootam ba mu des waxtu wi muy war nag mooy su weeru korite feeñee ba ñuy xëy manees na ko génne tere nañ lool nag ku ko yeex a génne ba julli ji korite ba ñëw di ko doog génne donte maye nañ nag ku ko teel a génne ñaari fan lu jiitu bisu korite gi loolu maye nañ ko ci liñ ko war a génne nag mooy ab dund maanaam aw ñam dëkk bi nga nekk ñam wi nga xam ne moom lañu ëpp lu ñu fay dundee ci lees koy génne bu dee fii ci Sénégal ceeb lañ ëpp lu ñu dundee rawatina ceebu siyaam bu boobaa kon ci dañ koy génne ni muy toll nag mooy 2 kilo ak genn wàllu liibar 2250 grammes moom ngay joxeel sa bopp joxeel ko it ñi nga xam ne yaa leen di génneel asakay murum koor manees na ko génne it ci xaalis boo ko dee génne ci xaalis bopp bu ne 200 dërëm nga koy joxeel maanaam 1000 francs moom ngay génneel sa bopp ak képp koo xam ne yaa ko war a joxeel asakay murum koor li gën nag mooy di ko génne ci aw ñam ndax loolu mooy cosaan donte nag dagan nag ñu di ko génne ci xaalis ki nga ko war a jox nag mooy ab jullit boo xam ne dafa ñàkk nga xam ne amul dara lum dunde wala sax am na lum dunde waaye lim am da koo doyu ko ab dundu ñi nga xam ne yaa leen war a génneel asakay murum koor bokk na ci rek mooy sa njaboot borom kër gu ne moo ko war a génneel boppam génneel ko it ak njabootam muy ay doomam yu góor ak yu jigéen bu dee yu góor ba keroog ñuy kàllafe majeur ba mën a liggéey bu fekkee yu jigéen la ba keroog ñuy am borom kër say waajur it bu fekkente ne dañoo amul yaa leen ko war a génneel yàlla nu sunu borom nangul sunu koor te sellalal nu ko te làqal nu ko fu yàq yëgul te fulal nu ko barakatu Cheikh El Khadim ñu ngi baalu ñi paax tey baal ñi paax di ñaan sunu borom mu may nu yàgg koo fekke te yàgg koo tal te di ko man ni mu ko diglee لو